ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. mbokki julit yi mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bu ñu nuyoo ziar Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murit ñaanal ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram mboolem njabootuk Serigne Ahmadou Ndoumbe Mbacké mboolem njabootuk Serigne Modou Xaban Mbacké ci ndigalu Serigne Sam Mbacké xalifa Serigne Mamor Mbacké Dendey ci taxawaayu jëwriñam di loxo ndeyjooram di taxawu liggéey bi ànd ko ak mboolem njaboot gépp di Serigne Modou Khary Mbacké moom Serigne Mamor Mbacké Dendey di rakam ginnaaw ba mu leen nuyoo ziar leen ci turu Serigne Sam Mbacké xalifa Serigne Mamor Mbacké Dendey mooy am mbégte di yëgal mbokki julit yi mbokki taalibe yi mboolem taalibe yi nga xameen ci ñoo aju ci kër gi ak fu ñu mën di nekk ni dinañu amal ngóobub tooli Serigne Mamor Mbacké Dendey ya nekk sa Dendey mu war a doon gaaw ñaar fukki fan ak benn ci weeru octobre 2023 ca Dendey Serigne Modou Khary Mbacké ca turu xalifaam di kilifaam Serigne Sam Mbacké xalifa Serigne Mamor Mbacké Dendey mu ko yëgal njaboot gépp bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn mboolem soppe yi ak daayira yi aju ci kër gi njaboot yi aju ci kër gi ak ku man di nekk seen buntu ma ngi xam leen nag départ yi na mu daan amee lay amee ci biir réew mi fépp foofu départ daan am dana fa amee ca waxtu wam daan am dara soppeeku wuti bu dee ci Touba Mbacké nag ñoo ngi départ ci buntu kër Serigne Touba gi nekk Daaru Manaan jàkkaarloo ak garage bu njëkk bi ci njiitul jëwriñ Serigne Bara Ndiaye Serigne Bara Ndiaye moomu nga xamee ne nag mooy jëwriñ ji fii ci Touba tey taxawu départ bi képp ku ci bëgg am lu ko gën a leer di mën a jokkoo ak moom ci 76 694 01 49 76 694 01 49 Serigne Modou Khary Mbacké ma ngi koy yëgal taalibe yépp mboolem tund Kajoor Bawal dëkk yi nga xamante ni ñoo war Dendey bàyyiwul benn dëkk ma ngi ñaan itam nag képp koo xamante ni nga ñëw ci ngóob mi nga àndaale jumtukaay yu liggéey ndax ku nekk xam na jumtukaay yi nga xamee ni moom la ñuy aajowoo ci wàllum ngóob te képp ku ñëwateem nga toog nañu ko daan defee ba liggéey bi jeex sëriñ bi ñaanal leen mbokk yi bis baa ngi noonu rendez-vous baa ngi noonu liggéeyal Serigne Touba tool yi Serigne Mamor Mbacké Dendey ma ñu xamante njàmbaar ci Pastef lu mu bay jébbal ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul ma ko njabootam kañ la gaawu ñaar fukki fan ak benn ci weeru octobre 2023 muy ngóobum tooli Serigne Mamor Mbacké Dendey kan moo koy wootee Serigne Sam Mbacké xalifa Serigne Mamor Mbacké Dendey waaye lépp nag ci taxawaayu jëwriñam di loxo ndeyjooram di rakam Serigne Modou Khary Mbacké Serigne Modou Khary Mbacké ma ngi ànd ak mboolem njaboot gépp di ñaanal Serigne Sam Mbacké xalifa Serigne Mamor Mbacké Dendey yàlla may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu